salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal yi ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii nii d'après les informations gis nañ ni fële nga xamante ni mooy Casamance armée bi découvrir na li nga xamante ni moom mooy ay hectares yu bëree bëri yoo xamante ni ki nga xamante ni moom mooy Salif Sadio di jiite rebelle yi foofu nga xamante ni mooy sa Casamance découvrir nañ fa ay hectares yu bëree bëri yoo xamante ni ay toolu yàmba la woon maanaam yàmba yoo xamante ni doon nañ ko fa bay loolu nag c'est pas la première fois ngeen koy dégg parce que boo leen xoolee ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy rebelle yi ci yàmba yooyu noonu lañ doon bay pour mën a def seeni activité maanaam di dund wala ñu ci def yi nga xamante ni bëgg nañ ko def maanaam bay yàmba jaay ko dugal ko ci dëkk bi trafic yàmba yi ngeen daan dégg yooyu yëpp presque yu bëree bëri fa lay jóge ba tax na li nga xamante ni moom mooy armée Sénégal bi maanaam hectares yu bëree bëri yoo xamante ni kii di Salif Sadio amaloon nañ ko fa doon nañ fa bay yàmba armée bi yàqate na ko waaw si d'après les informations hectares yooyu ñu ngi ci découvrir fi nga xamante ni moom mooy Nord Sindia bi foofu xamante ni gis nañ fa plus de 600 yoo xamante ni 100 wu cannabis la ak 3 yoo xamante ni mu ngi ci sud fi nga xamante ni mooy Kaddu xam nga après tamit découvrir nañ feneen foo nga xamante ni moom mooy Djibi Dione ak fi nga xamante ni mooy Jinkiling mu nekk zone yoo xamante ni Salif Sadio doon nañ fa bay li nga xamante ni mooy yàmba ay hectares yu bëree bëri yoo xamante ni amaloon nañ ko fa di ko def trafic di ko dugal ci dëkk bi di ko génnee dëkk bi ñu nekk trafic boo xamante ni bu doy waar la mais d'après les informations wax nañ ni li nga xamante ni moom mooy armée bi découvrir na yu bëree bëri yoo xamante ni ñoom ñoo ko fa amaloon te yàqte nañ loolu noonu nga xamante ni ñu ngi ko fa amaloon di def affaire yi nga xamante ni mooy ñaawteef jugee ci li nga xamante ni mooy bayum yàmba ak jaay drogue ci nga xamante ni ñooy rebelu Salif Sadio yi